Salam TV. mooy bàkk ba. Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. gars yi ñu ngi ci formation bi tey la ñu tàmbali formation bi formation des entraîneurs de lutte du Sénégal. waaw ñi ñooy coach yi quoi ñu ngi ci formation yi kooku mooy Massamba borom Yaraax waaw coach yi Abibulaay gars yi coach yi Angogu coach yi Assane Taw gars yi Pango noonu ñoom Magum Mbay ñoom ñëpp ñu ngi ci biir voilà la formation des entraîneurs de lutte. Toujours ñu ngi fii au CNG pour la formation des entraîneurs de lutte, initiateurs et encadreurs waaw coach yi ñoo ne noonu kooku mooy coach Massamba borom Yaraax. bon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi seetaan Salam TV ñu leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax ñu amaat mbégte ñëw jàkkaarloo ak yéen bëgg waxtaan ak yéen rek li jëm ci wàllu làmb ñëw fii doxantu ba Wakaam fekk fii Babacar Faye coach d'écurie Wakaam ñu war waxtaan ak moom rek ay quelques kàddu ginnaaw bu ñu dalalee ki nga xamante ne mooy champion bi nga xamante ne bëri na semaine bi ñu génn di bébé Fandène mu am ndam mu war a waxtaan ak moom léegi nag dañuy waxtaan ak ki nga xam ne rek mooy coach bi coach ñu ngi lay nuyu di la ziar baax. ñu ngi lay fay Abdoulaye Sène Salam TV maa ngi leen di fay bu baax di leen ziar bu baax a baax di leen am mbégte ci yow bi ñuy jàkkaarloowaatee te nga ñëw Wakaam pour taataan li nga xamante ne mooy làmb. coach su naka écurie Wakaam ak looñ ci mën a wax jamono ji. écurie Wakaam waaw écurie boobu balaa ma ciy wax dara damay njëkk ci président bi di ko nuyu bu baax ak ñi nga xam ne moom la boot ak waa Wakaam ñëpp ñu jëlee ci assise li nga xam ne moom la fi yàlla teg muy maire de Wakaam ak jaraaf yi fi nekk mel ni jaraaf Youssou Ndoye ak axlu Wakaam yëpp koo xamante ne ñu ngi ci wax dëgg fa la écurie bi nag la écurie boo xam ne ñu ngi koy jàppale bu baax ñu ci sentu yoo xamante ne it vraiment te écurie di mag yi di nekk foofu lañ teg suñu bët to am na ay talent yoo xamante ne macha allah alhamdulilah. tey ndax mën nañ xam ñaata combat ngeen defagum bi ñu ubbee saison bi ak léegi. waaw bi ñu ubbee saison bi ak léegi ñu ngi am benn sortie mooy le combat bi passé diggante Siteu ak Lac de Guiers ñu amoon ci Boy Fandène mu gën ci jël bu rafet mooy macha allah wane ci boppam. waaw ñu am mbégte bu baax daal. victoire boobu lan la def ci yéen en tant que coach en tant que waa écurie bi. victoire boobu mbégte lañ ci am ak confiance bu ma sëkk comme li ma waxoon ci open press bi rek xale yi tegu nañ ci yoon ñu ngi entraînement heure di wàcc heure di tëdd heure joxe nañ yar joxe nañ teggin aussi. to am naa talent yoo xam ne incha allahu rabbi ci kattanu suñu borom roi daal bëgg naa ko indi Wakaam. waaw en tant que coach aussi seen relation ak waa axlu lamb ak waa CNG ndax xam nga écurie Wakaam écurie boo xamante ne daanaka waneegul boppam lu baax a baax nag ngeen def ak waa axlu lamb. waaw CNG moom vraiment am nañ fa ay nit nag macha allah am nañ fa ay nit parce que nekkoon nañ fi écurie bi nekkoon na fi. kon amoon nañ ñoo xamante ne xamoon nañ ko fa et puis ñu ngi dox daal ci biir CNC pour loo xamante ne écurie bi day gën a dox foofu ku mel ni Khalifa kooku sama waay la sama nit la wax dëgg fa la macha allah yàgg nañ bi ba may door man ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci CNC wax dëgg fa la. ñu gis leen jamono ji yéen am na li ngeen doon def mu mel ni yéen a ngi ci woon tàggatu ci wàllu jëm ci wàllu làmb rawat na ci wàllu entraîneur loolu nag mën nga ci delluwaat. waaw foofu it dama ci sawar pour wax parce que vraiment CNC def nañ ci jéego bu rëy
wane ne seen bopp ne vraiment sport bi bëgg nañu ko wan nañu yoon bi it ci côté bu ne parce que wan na ni entraîneur dafa war a nekk koo xamante ne noble la mbërëm dafa war a nekk noble ba pare dafa war a xam li nga xam ne moom la war a yóbbu ci làmb bu ko defee CNG ci boppam arbitre yi dootuñu am loo xamante ne maanaam jaxasoo la ci suñu biir ak ñàkk a xam la woon wan nañu yoon bi wan nañu mbër mi ni nga ko war a préparer bi muy ñëw stade wan nañu mbër mi it ni nga ko war a def ba nga xam ne moom moo war a def bu gagné wan nañu mbër mi it heure yi ak minutes yi ni nga war a def boo gën ci li nga xamante ne doo ci am benn faay vraiment loolu it am nañ ci mbégte bu baax. ndax mën nañ xam kii bi ñaata fan la diire stage bi. stage bi ñetti fan la diire. ñetti fan la diire waaw. waxtaan ngeen lu jëm ci wàllu technique ngeen waxtaan wala bokk wala aspect li nga xamante moo jëm ci wàllu règlement. waaw waxtaan nañ ci wàllu ñeenti fan. mooy def nañ sport waa am na ko xam ne ñu fa fekk muy jaata. mooy ki nga xam ne moo yor sport Sénégal bi. bi ñu ñëwee moo ñu njëkk a def suñu échauffement. réveil musculaire. won nañu ko ni nga xam ne war nga war a échauffer sa mbër. ba muy laataa muy def sport. ba pare won nañu ñi nga xam ne moom nga war a def étirement ba pare biñ paree ci kooku. ki nga xamante ne mooy Sitor ñëw na. won nañu ñi nga xam ne mooy règlement bi nga xam ne moom la CNC di doxe ne mbër mi fu mu bu tegee tànkam lii mooy jëlam. lii mooy li nga xamante ne lii mooy bu ko defee daan bi moo ko ciy fekk. léegi kooku Sitor wax nañu ko won nañu ko. et puis ki nga xam ne mooy Ardo aussi ñëw nañu waxtaan ak ñun ñi nga xamante ne mbër mi. nekk na koo xamante ne war na mën a yër li nga xamante ne mooy développement yaramam ak li nga xamante ne war na bu ko defee war na sonal ay ceram. ak ki nga xam war na defa bu ko defee dina mën a am souplesse am lépp. ak li nga xam ne moo koy yokk poids moo koy wàññi moo koy defar loolu yëpp Ardo won nañu ko. Sambor bu demee Ardo ni nga war a def ba nga xamante ne dina ci génni yooyu yëpp Ardo won nañu ko. biñ jógee foofu aussi ki nga xam ne mooy docteur bi nga xam ne entre de passe ñëw na fa aussi won nu lépp li nga xam ne mooy doppe nit. ak li nga xamante ne du doppe pour yaram yu rëy mais maanaam lu bokkul ci doomu aadama. boo ko jëlee mu yokk la dara rek yaa ngi ci dopage bi. vraiment loolu it am nañu ko Bira Sène ñëw keroog aussi waxtaan ak ñu waxtaan bu rafet vraiment kii bi am na solo. am na solo trop waaw. formation bi am na solo bi nga fa jógee ban expérience nga ci jëlee. expérience bi ma jógee mooy liñ ma wax yëpp. ma appliqué ko def ko sama bopp. bu li nga xamante ne man sama bopp dootuma am erreur waruma am idem waratuma am def erreur loo xamante ne dinaa dugg biir CNC tey. ku mel ni Bira Sène toog. ku mel ni Sitor toog ci kaw ku mel ni Ardo nekk fa ak ñeneen nekk fa mu gis ne Babacar Faye boo jógee écrit Wakaam ñëw na nag mais def na erreur bi kon diplôme bi mu yor mérité wu ko. loolu moom vraiment amee naa ci loo xamante ne mu ngi sama bopp to yaakaar naa ne daal vraiment dina nekk loo xamante ne naa ko appliqué. ci kàttan suñu bopp. lan ngay wax promoteurs yi ci sa poulain yi. waaw promoteurs yi dama leen di woo rek ci fana bu ne. parce que écrit Wakaam xëy na écrit bu ndaw la mais écrit bu mag la. parce que am nañu ñi nga xam ne jàppale bi am na fi. aussi mbëri am nañ fi ay moyens lourds. am nañ fi ay talent yoo xam ne mën nañ bëree ci catégorie yu ne ba mu desee poids lourds yi. waaw parce que amaguma koo xamante ne poids lourd la mais am na moyens lourds yoo xamante ne vraiment am nañ talent. am nañ yar am nañ teginto mën nañu bëre. ma leen di woo ñoom ñëpp nag xam ne promoteur bu ne maa ngi lay talal loxo pour nga ñëw jàpp ci écrit Wakaam te boo ci jàppee doo ko rëcc promoteur yëpp lay wax nag ku mel ni Pape Abdou Fall mu ngi fi ku mel ni Aziz Ndiaye ak ñeneen ak ñëpp daal bayuma ci kenn waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax. C'est bon.
xam nga boobu te baaxul